aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki talibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziara mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor sunu tomb tey nag dañ ko jeel jëmale ko ci ak xasida goo xamante ni sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul moo ko bind di ci leeral ngëneel li nekk ci koor ak ñi woor leen yàlla di xaare ci pay muy xasida goo xam ne buñ ko jàngatee mën nañ ci génn ay njariñ yu bari waaye danañu soññ bu baax ci ñu gën a fonk weeru koor te góorgóorlu ci xasida gi sëriñ bi mu ngi ko tënkee fii saxi ramadana xaama alsasin nga xam ne ma nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim basarallahu tabaraka wa taala duwaara naadimi haadihi alxasidati wa xayruhu min almuminina walmuminat mahan fii saxri ramadana xaama alsasin mu ne yàlla gannaaw bi mu tuddee sunu boroom bàkk ko kañ ko waaye itam wax ne yàlla bégal na waaye moom it bégale na ñi nga xam ne dañ koo ziyaare bégale leen xasida gii nga xam ne daf koo taalif wooy ko bégale leen ko moo xam ci jullit ñu góor ñi la ak jullit ñu jigéen ñi ko ziyaare ci weeru kooru ama alsasin mu tàmbale ko ci faada alladina xaafazu ala siyaam saxrin bihi uxlixa baabun lil iyaam Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim nee na texe ñeel na ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor ñi jàpp weeru koor di ko woor daal texe ñeel na leen weer wi nga xam ne bu dikkee mboolem buntu buy ayibal nit ki xëcc nit ki jëmale ko ci ak ayib dañ koy tëj mooy la hadiis ba waxoon idaa jaa ramadaan futixat abwaabul janna wa uxlaqat abwaabun naar wa sulliyat fii saytaan nga xam ne yonent bi nee na bu weeru koor dikkee dañuy tëjji bunti àjjana yëpp tëj bunti safara yëpp waaye tënk saytaani kon sëriñ bi leeral na wax ne kon texe ñeel na kii war weeru koor weer wi nga xam ne bépp buntu buy ayibal nit dañ ko ciy tëj mu ne yaraw na afdal al futuuri fi l xubuur wa fi l qiyaamati min al muxni al kabir mu ne yéen ñiy war weeru koor day da ngeen gis ngeen gi dog ci seen biir bàmmeel waaye ëllëg yowmal xiyaam bu ngeen dajeeg seen borom mi nga xam ne mooy al muxni waaye mooy al kabir mooy aji doylu ji waaye itam mooy ku màgg ki Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñiy woor bu ngeen faatoo ba dugg seen biir bàmmeel sun borom dana defal ngeen gi dog foofee da ngeen ko gis ay teraanga ëllëg yowmal xiyaam it bu ngeen dajeeg seen borom da ngeen gis ay teraanga foofee mu ne shahida xaylixul wara li saaimi fi ramadana bi riddaaxul qaa'imi Sëriñ Tuubaa nee na yàlla seereel na ngërëmam la gën a yëkkatiku jëme ko ci ñi nga xam dañuy woor weeru koor bokk yi riddal illaahi mooy lépp ngërëmul sunu borom sëriñ bi nee na yàlla seedeel na ngërëmam ñiy war weeru koor yàlla gërëm na leen mbokk yi ngërëmul yàlla nag boo ko amee am nga tawfeexi adduna ak àllaaxira kon yàlla seedeel na ngërëmam la gën a yëkkatiku ñiy war weeru koor mooy rek la suñu borom waxu koor maa ko moom maa koy fel sama bopp kon sëriñ bi nee na yàlla seedeel na ngërëmam ñiy war weeru koor Cheikhul Xadim waxit ne xibaatuhum inda al ilahi waafira naalu muna fi darajaati laaxira mu ne ñoom day may yeleen yi suñ borom di may yu yëkkatiku lay doon yoo xam ne suñ borom dana leen ko defal ëllëg itam danañ am ay daraja yu kawe ca yowmal xiyaamatul akbar suñ borom dana leen defal foofu ay may waaye ak ay daraja yu kawe yoo xam ne danañu ko am mu ne ba tey ruddali xayrihim adabu naari bi xayri dirhamin wala dinaari sëriñ bi nee na yàlla jël na mbugalam jëmale ko ci ñeneen ñi nga xam ne duñu woor weeru koor waaye ñii woor weeru koor suñ borom teggin la leen mbugalam te mbugalam moom nga xam ne mënuñu koo jënde dërëm wala ñaar dërëm maanaam wurus wala xaalis rek lu mu ci mën a doon buñ ko bëggoon a joxe ngir mën a jot seen bopp sax duñ ko man Sëriñ Tuubaa nee na mbugalum yàlla moom daal yàlla teggil na ko ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor jëme ko ci ñeneen mu dellu wax ne rafaxahum fi ramadana rafixum nafaxum bi salawaati naafixum nee na yàlla mi aji jariña ji yàlla jariñ na leen ci weeru koor yàlla mi aji yëkkatee ji yëkkati na leen ci weeru koor ànd ak julli yañ cay def sun borom day mi aji jariña
moo leen jariñ waaye moo leen yëkkati ci weeru koor. ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor yàlla jariñ na leen ci weeru koor waaye yëkkati na leen ci weeru koor ànd ak julli yi nga xam ne ña nga koy def. mu ne maddalahum mun na nufuusul baaxi dul aradina tabqi wa tibaahi mu ne yàlla tëbb na leen seen bànneex bakkan ya waaye yàlla mi borom juróom-ñaari asamaan ak suuf. kon sunu borom ma ngay defal ay xéewalam ay bànneex ya gën a kawe jagleel ko ñi nga xam ne dañuy woor lii di weeru koor. mu ne diyaafatul baaxil dadal jinaani tanhu xana a sawmi bimtinaani sëriñ bi nee na suñ borom dana ganale ngane lu rëy ñi nga xam ne dañu daan woor weeru koor. ngan googu yàlla di leen ganale ci aljana nag mooy far mboolem coono yu ndajoon ci weeru koor wi. mbokk yi ganale suñu borom nan lay mel ñi woor weeru koor suñu borom dana leen ganale ci aljana ngan loo xamante ne nii dana far mboolem coono yu ndajoon ci àdduna. mu ne ajrul ladi ma indahu laa yanfadu ajrun kabirun maxtarahu nafadu yool bu màgg ma nga fa seen borom di leen xaar yool boo xamante daal ak jeex du ko gaar maanaam du jeex mukk mooy li suñu borom wax ne maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq li ngeen yor day jeex te man yàlla li ma yor du yëngatu. kon ñiy war weeru koor yool suñu borom ba gën a kawe ba gën a màgg te du jeex ma nga leen di xaar. nafxu siyaami saxri fi daarini yakfiikumu xaarini wa naarini sëriñ bi nee na njariñul woor weeru koor njariñ nekk ci woor weeru koor daf lay fegal gàcceeg àdduna ak àllaaxira waaye di la fegal sawaras àdduna ak àllaaxira loolu bokk na ci njariñi weeru koor yi. kon mbokk yi nañu fonk weeru koor. kon boo bëggee mucc ci gàcceeg àdduna ak àllaaxira ak sawaras àdduna ak àllaaxira fonkal li nga xam ne moo di weeru koor. kon incha allah rabbi danañ indiwaat beneen xaaj bi muy li des ci xasida gi. yàlla sunu borom defal ñu dégg ak topp.